bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ma bëgg ngeen teewlu ko bu baax buñ ko enregistré ci vidéo yi di ko dugal ci groupe yi ku mu rëcc fii sëñ Cheikh Ndiaye borom léppay baax trian bàyyi ki ne maane trian maa lay ziar baax lii ku mu rëcc fii nga dem xoole ko ci groupe whatsapp bi mooy groupe whatsapp yi nga xam ne moo nekk ci ñun nga xam ne am nañ 5 groupe whatsapp bu ci nekk y'a plus de 700 personnes dëgg yàlla macha allah te it ñëpp a ngi fay jariñu te yàlla na yàlla gën a jariñ dafa am benn sangat bu am solo boo xam ne bu ma leen ko joxe wala boog ay sangat ndax yaramu doomu aadama yi yaram yi tilim nañu yaram yi sonn nañu jafe-jafe yi mi ngi tar di gën di tar ci nit ñi seetluwu leen nit ñi parfois dañuy gën di am ay problème rek seetluwu leen nit ñi parfois seen am day gën di wàññeeku te du yokk seetluwu leen loolu seetluwu leen ne léegi nit ñi dañuy gën di tayeel doonte da ngay liggéey dootoo sawar ci lu bari gisu leen ne léegi jamono jiñ tollu nii nit ñi dañoo gën a feebar tawat complètement feebar mais bu njëkk boo masaan tawat sam xel du masa dem ci ab sëriñ hôpital rek wallahi te bu njëkk soo demee hôpital ñu ne la dangaa sibur dangaa soj dangaa nàngam dangaa lii defal la benn prescription ordonnance nga dem jënd ko naan ko wér bu njëkk noonu la demee woon loolu moom leer na ku fi judd 1968 67 66 ba 1990 lii ma lay wax xam nga ko mais léegi jamono ji ñu toll nii seetluwu leen ne dañu lay dugal ci appareil mu diagnostiqué la comme ni ñuy def oto noonu la appareil yi def réponse médecin yi léegi ci jamono ji ñu toll nii xam nga lu mu doon gisuñu dara ci sa yaram lépp impec et pourtant non dara impequé wul yaa ngi bëgg a dee yaa ngi sonn yaa ngi wacc yaa ngi siburu sa yaram mi ngi tàng lii daw ci sa yaram mi ngi ciy daw te mënoo koo gis appareil bi gisu ko gisu leen loolu seetlu leen ko dem l'hôpital ma ne ñu dugal la radiographie tag dugal la ci appareil bi tëj ko ràpp nga dugg ci biir appareil bi laa la wax nii mel na néew bu ñu dugal ci morgue bi tëj taal appareil bi muy wëndeelu sa yax yépp ñu di ko xool di ko compter benn par benn génn la loolu la ñuy wax bilan ne la lépp impec te fekk ne dara impegu ndeysaan seetlu leen loolu kon ñaari docteur yi wute nañ de bu njëkk bi bu mujj bi wute na de parce que bu njëkk bi ci njëkk mooy ñun sunuy baay ñun ñi mag ñi sunu ay baay lañ ñu daan dundale dafa lewoon bu ci njëkk wutal leen ma juróom-ñaari doomi guro yu xonq benn bu ci nekk nga jam ci benn puso dugal ko ci ndox mi an bala nga dugal ci ndox mi nag da nga koy def ci benn bool waxuma plastique de boolu weñ moom nga koy def juróom-ñaari doomi guro yu xonq benn doomu guro bu xonq bu ne jamal ma ci benn puso na ko tegg ci biir bool bi boolu weñ bi wala leket soo paree nga wut sungufu xay lu tolloog sab loxo ba mu fees na ko ci xëpp am na benn sunguf bu ñuy wax am na benn garab bu ñuy wax garabu yiir nga wut sungufam sotti ko ci
ba pare nga baxal ndox ba mu bax nga sotti ko ci daal di ciy def xorom daal di koy sangoo essayé leen ko yéen ñi cat sonal lool topp leen cat sonal leen te topp leen ab liggéey sonal leen te xamu leen ku leen ko def essayé leen ko ngeen xool ko ba am dégg juróom-ñaari doomi guro yu xonq benn guro bu ci nekk jabal ma ci benn puso nga dugal ci biir defal ma ci sungufu xay sungufu garabu yiir baxal ndox sotti ci def ci xorom sangoo ko benn yoon dong nga koy sangoo nga xool luy cat liggéey làmmiñ wu bon day dañ ci kàttanu yàlla bu ci yàlla àndee jinne sax du la mënal lu bari lay ndeysaan bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo